Salam alaikum Boki, j'espère que vous allez bien. Déjà, merci beaucoup, vous avez fait l'émission Prankstar. Boki, émission que vous avez fait, vous pouvez suivre le Sénégal. Chaque jour, vous avez une tendance. Vous savez, vous ne savez rien, vous ne savez rien. Mais vous voulez faire des critiques, des critiques. Vous voulez améliorer parce que vous êtes jeune. Vous êtes jeune. Donc, tay, suñu 7e épisode Prankstar. Kiñ na caméra cachée na dafa nek ko xamantene mom mo lembe TikTok, lembe Facebook, lembe Instagram. Après def clip bu 15 millions de vues muy Fallu et ses vidéos. Xalé bu xalé yi beug. Jamono yi la gëna rew. Tu sais pourquoi? Waaw. Ma raw piccu li pa xol. May way nan xol sédda tina guyo do li pa xol. Fallu dañ koy nax ne ko dur féré vidéo lañuy caméra cachée té yow lañ ci wour pour nga piéger ko mu contane ci lol bay activité mi yépp ñew té xamul né mom lañ fassiyéna piéger yeen ñi tamuj yow wone ci bet code promo bi 221 eb lañu may la bonus 65000 francs Fallu nak lim koy piéger du luddul mom rôle bi mi jouer moy rôle seitané dem wo ma duggal du non la fa démé légui ba mu ñëw nak yakamti waaw affaire ñu démé j'ai expliqué Fallu essayer vidéo doudou fé des vidéo vidéo plus vidéo égal vidéo yow lo ngay dem wo bandi pour ask ñu manam damay tok bu féréru dour bi ñëwé né mom baxna rek ma dem wo bandi ñu ñëw nga wo bandi ñu ñëw OK dé na di nga ma mëna assurer wo bandi Fallu man may dem ba ci bandi né lan ñëw leen ay way lool man seitané non la fa démé xalé yu bëgg mi nekk ci diaspora bi bëgg envoyer xaaliss sen mbokk yi mën nga ko envoyer via application tap tap sen nit ki dañu xaalissam ba ci compte orange money ak compte wizeram ba paré dégg na amna ñu bëri ñuy envoyer mais utiliser ñu sama code promo bo bëggé am ci affaire yi ci bonus yi ci yenn cadeau yo xamné mu ngi ñëw ci yenn affaire yo xamantene tap tap sen da koy organiser da ngay utiliser sama code promo mahfousse boy envoyer comme ça après di nga mën bokk ci kañu bu mu wax di nga mën bokk dal ci Fallu ñu ne ko xolal tour am ben frère mu nekk ci kaw immeuble bi bu génné ci balcon bi def la signe nek yow da ngay dem ci fourgon nak beulé nga né bandi duro ngi waja wacc comme ça bu duru ñëw rek dañ koy séquestrer jël ko rek ñu ko mbëpp rek duggal ci camion bi commencé def lañuy def Fallu contane légui nak xamul ne mom lañuy yotal ben sa yaram da tang ma ubi ci ta ñu ñu ala yi fourgonet bi ñu ñi fi la né légui yow fourgonet bi bi ni ngay ñëw fëgg bo fëggé gaay buñ tijé na leen ka Attends, Moussé, comment ça? Moussé, moi, je vais. Ah, Moussé.
Allo, Zé. Allo, Zé. Qui est Doudou? Oui, Doudou, là, Zé. Qui est Doudou? Oui, Zé, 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 Zé. Cherchez le faux pour avoir le vrai. Do deglo. Dudu nek ci. Dudu musu fi nek fay nara musu fi nek. Defal ndog rek. Oui, musu yene. Ala do ba ha ha ko na fi li tangna. Asama yere. Wa defal ndog. Do sol yere. Sa gars, you must vrai. Kile angel fo. Yes. Ay de. Mi ngi dem. Ya dara dañe minute do jox yi. Non do taw bu mbokel bi. Ay graw. Je te dis na mané. Hala boy dans tous les soirs duru nek musu fi nek quoi fay na lay won na la gal yep yow lañ bëggon na prank quoi parce que dañu xamné xam yaay ñi sooralé bu baax té buñ na lé fallu kay jaay duru da nga nan kon du man duru la mais finalement yaw la chercher le coup duru musu fi nek fallu yaw la yaw la ñu taxono jokk yaw ngi té kan la won kaño ay kan yeen rapper la won kaño ci djibi rapper may té la fi di fi kaño bi ngey di fi def ay soutien gorge ak Mais c'est un gars. Yaw la quoi xam nga dama won nan du yaw dama bëgg ñu tang sa yaram tuti talal sa nu nara bam ni ñey sa bari mo na dess sa bari wa jël gaay dem na fiso re mais li mo may wa arlem fiti arlem fiti jor arlem fiti xolal arlem fiti arlem fiti jor liman dalen wax bu ñuy mass nañu soora non tamit sa ñuy mass dëgëri door arlem fiti jor arlem fiti jor xolal liman wa aliw wa def leen ndam falo yi ni wa ndam wa comprend nga Jona sponsor sponsorisé Fallu balé mi ngi lox mo lolo ma jàngu après dañuy dem après dañuy dem Arlem City mo tiyel la doole bi sama tiyel après xara yow bo paré da nga jouer Arlem City Jor ñu lolo ensemble bo bëgg comme nak wa mi ngi Arlem City Jor dég nga ñu ma jàti bo Jor ensemble problème quoi Kaliman am nga liggéey ni ngay téé di ton ci zé wo ma nan ma dañ la wo rek prank duur féré vidéo
Yes, my guy, merci beaucoup. Tay li leen andilone ci 7ème épisode Prank Star. Mais ngir yalla ma ngi leen koy ñaan, ngir yalla bu leen fatte di. Yes, my guy, merci beaucoup ci ñi ngeen don sélané vidéo. Xamna yéne nga xone Mahfousse bop mi mom ñaar djubbuus nek ay corne la du dara. Comprends nga? Ligue nak di leen wax ngir yalla bu leen fatte di abonné wu ci compte YouTube bi. Bo leen sélané vidéo muy neex lol, da nga di bëssalé abonné. Comme ça benen vidéo bu duggé, yéne koy ñëk yek. Ba paré di aimer. Ay way, mën nañ def 50000 j'aime ci benn vidéo. Ma ngi leen koy ñaan, képp ku sélané nak na nga aimer. Comme ça ñu bat record ami di aimé vidéo bi ñew dakh bi mujjé dakh bi ñew yéne ma gëna xam quoi donc bu leen faté tay chiffre mo fi gëna tay solal ma solal sama dom day zé donc numéro ma ngi ni tayer bu ay en vite fait mu dooral lu melni Mahfousse sol ak zé donc di leen jox dig dajé benen vendredi 21h pile ak benen artiste mën nañu gënné fuñu neex de ngay na OK wa couper c'est bon eh non non bu ko kay bu leen faté verre nek wa jam optique nek parcel ñoma ko jox ay verre original yo xamantene sama degeure la bu leen fa démé numéro ma ngi ni mu jox lan ay verre bu couperé ak boutique all american shop sama yaay ju bax joju digga ma ngi ni lepp amérique la joggé bax mew lepp amérique la joggé merci beaucoup hein dañ ko bol gaay di leen jox dig dajé benen vendredi di leen remercier di leen wax merci beaucoup amuñu señ fay mënuñu xamuñu dañuy jëm xamuñu ay dañuy jëm yéne ñu jappalé té gis nañ ñi ñuy jappalé vraiment boy mu nga couper parce que bo couper wul fi lay nek di wax rek vraiment merci beaucoup